mbokki alquran asalaamualeykum seen complexe scolaire Nour Salam 2 nekk ca Kër Massar moo leen di yëgal conférence annuelle bu muy amal dimanche 12 mai 2024 bu 9h jotee war a jeex 14h maanaam tisbaar foofee ca Kër Massar Madina Gànna Saar bis boobu nag seen complexe scolaire Nour Salam 2 nee na dinañ fa fësal xale yi liñ doon jàng ci at wi muy alquran hadith azkar anachid xale ya dinañ fa wane taaru islaam ca sañsa ya ca jàng bu neex ba ca way yu neex ya Nour Salam 2 seen préscolaire élémentaire nekk ca Kër Massar quartier Madina Gànna Saar bisam bu mag bii nag ki ma ko tuddee maanaam muy parrain bi mooy oustaz Makhtar Silla marraine bi nag mooy kini ko ndayele di Tata Anta Diop bis boobu nag mi ngi tombeek le 12 mai 2024 foofee ca Kër Massar Madina Gànna Saar ñuy yëgal ñépp que ni bés bi 9h lay tàmbali jeex 14h ci njiital Seyda Bintu Kan képp ku bëgg a am ay leeral ci doxinu institut bi bëgg fa yóbbu sa doom wala bëgg a xam bis boobu nu muy demee wala nga bëgg faa teew wooteel ci 77 705 16 78 77 705 16 78